biñ koy jébbal rapport yi jógee ca woon ca dialogue ba Ngoné Saliou wax nañu ab liste boo xam ne benn la ci liste rek waaye liste yi bari na ñu wax ay nit yi ñu doon jox téeméeri junni par weer ñu doon dugg ci rajo yi di saaga Ousmane Sonko ku njabootam Alaaji Modou. mais ñi nga xam dañoo duppee seen bopp ay activistes républicains nekkoon fi ci jamono Macky Sall la. nga xam ne seen mbébét ak seen liggéey du lenn lu dul saaga Ousmane Sonko. saaga képp koo xam dañoo jàpp ne da nga am lien ak Ousmane Sonko. seen transfert doon jóge ci biir palais. ku jege Macky Sall sës ko rek di borom tamit moo ko doon yëkkati di leen ko jox. yenn yi am traçabilité nag Pape. yenn yi amul traçabilité waaye yenn yi nga xam ne am na traçabilité. ku ci mel ni ba jaxate ay 1 million saaba signé. 54 76. ak li ci tegu ak li ci tegu. léegi lii xam nga lan mooy wane lii. da ngay andiwaat coow bi ci li xew nii. ñii nga gis ñuy leen di woowee fumier ñuy mer wala ñeen ñi nga xam ne dañuy teg kàddu si ñoom ñu mer. li ñuy mer xam nga lan la. li ñuy wax robinet bu ñu waxee robinet dafa tëj. da nga naan robinet yi lan moo tax mu tëj. xaalis bu doon jógee pare ñëwagul ñoom da nga daan gis nañ wax Macky Sall dara de mais du ñu egg ak moom fi ñu egg ak ñii tey. parce que saa bu ñu waxee ñu gérer leen après ñu daal di noppi. ku toxoñu ñu tuuf la nga daal di noppi. léegi loolu amatul mooy li ma la waxoon ci Diomaye ak Sonko duñ joxe. li daan jógee pale amuñu aide de camp bu ñu jël nankaan joxal Ngoné Saliou amuñu kuy dem pale di taxaw saaga bu subaa ñu oola ne la joxal Pape Ousmane amul ñoom ni lañ fi nekkee muy activiste. kon bu ñu fekkee ci nit am na ñoo xam ne dañ leen daan jox. mooy ñi encaissé en gros. comme par exemple bu ñu fekkee ci yow benn 10 millions wala 5 millions dañ lay jox yow yaay chef bi yaay téye léegi yow 10 millions yooyu yaay xool kii da nga koy jox 300000 kii da nga koy jox 200000 kii da nga koy jox beneen 300000 am na ci ñeneen ñoo xam ban xam nga groupe WhatsApp lan lañ tudd. groupe WhatsApp bi ñu ngi tudd wax sa xalaat. Mamadou Medor ma nga ca ki ñu naan Mamadou Medor jox nañ ko 500000 moom bii nekkul ay par weer la dañuy fayeeku. Mamadou Medor jox nañ ko 500000 moom groupe wax sa xalaat la bokk. Adama Dieng 500000 groupe wax sa xalaat la bokk. Soyibou Gueye 500000 groupe wax sa xalaat la bokk. Xaas Mbaye 500000 groupe wax sa xalaat. Soda Dieng 500000 Bàcc Siis 500000 Serigne Mbacke Diaw ñu koy wax Boy Diaw moom tam 500000 Gora Baye Fall 500000 Ahmed Gaye ñu koy wax Baye Laay 500000 Sassi Mboub 500000 Cheikh Diop 500000 Mamour Dia 500000 Aliou Wilane 500000 Anna Mendy 500000 Yankoba Diouf 500000 El Hadj Ba 500000 ñii mooy groupe wax sa xalaat ñii moom ñu ngi nekk Kolda beneen groupe wax sa xalaat boo xam ne ñoom Kolda lañ nekkee. waaw ñooñu ñooy les activistes républicains yi nga xam ne ñoom soo ba ngoon dañuy xëy di saaga. lii nag mooy lenn ci groupe bi nga xam ni Ngoné limal na leen ko waaye groupe ya bari na ndax am na yeneen département yoo xam ne lim na ko ñooñu foofu lañ fare woon ci àll ba di def ay wax sa xalaat am na sax ñu mu ci tudd Assane ñoo xam ni maa ngi koy wax suba ci rajo bi ku mel ni Boy Diaw ma ca Mbàkke kàddu yu ñaaw yi xaas mbay du Boy Diaw de xaas mbay xaas maa ngi jégalu Boy Diaw xaas mbay la man damaa xam looy wax sax xaas mbay la jërëjëf ci jubbanti gi xaas mbay kàddu yu ñaaw yu nekk da ko daan yëkkati ñun ñii di ko teg suñu der bi te ñun man xaas bu ma jàkkaarloo nag moom xaw ma ko ñii nag la ñu lim ak ñeneen démb ak tey ñi ngi gis vidéo bi viral du plainte du dara lu ñu jël jébbal ko ci yoon ngir Ngoné ñu jàpp ne leen da tooñ kon ñu jàpp ne daal weeru jot loolu lañu daan jot mu jógee présidence. waaw samay bu xanaa sant yàlla rek di wax président Bassirou Diomaye Faye na def noonu na def na noonu ñu wax sa xalaat ñii ñu leen doon defal nañ leen ko defal. non waaw dama koy rafetlu de. mu tege fan. mu tegu ci bëgg réew mi ak defar réew mi. waaw xanaa bu dee wane li nga liggéey. waaw waaye kii saaga la ñu wax. non non daa wax saaga rek mais musuma gis ku woote wax sa xalaat saaga Ousmane Sonko musta am ndax su amee yoon dana la jàpp wala bu la yoon jàpp rajo boobu dinañ ko tëj tey gisuma fi benn rajo boo xamante Sud FM la ñuy woote Walfadjri RFM ak yeneen rajo yi. réew mi daan nañ fa woote. léegi nag rajo yooyu ay rajo yu responsable gars yi duñ fa woote di fa saaga xaj na kay dañ faa woote ànduñoo ak Ousmane Sonko te am na ñoo xam ne dañuy woote daan ni mbay mi nangam problème bi am na ñii woote naan problème bi am na ñii di woote di dénoncer ay problème léegi nag seen yitte yooyu ñuy def di woote di dénoncer ay problème ak di woote di contrecarrer ñi nga xamante ni ñi ngi jël ay mbir jëm si sa kaw ñu taxaw ne ko ba egsi si kii sunu yaay ji toog xam nga nit ñëw di salteel si gouvernement bi suñu xibaar yi jeex nga woote daal ni loolu xibaar yi wax amul weddi ko ba nga xamante ni suñu yaay ji dana xam loolu lu baax la. kuy suñu yaay ji. ña toog sa kaw ga dañuy diglu rajo yi. moo tax ñoom ñuy woote si rajo yi. maam ñi nga xam ne dañu daan toog di salteel li gouvernement bi def après ñoom ñuy wax sa xalaat dañuy ñëw daal di rafetal li gouvernement bi def lu ñee salteel rek ñuy rafetal ko ñooñu nag bu fekkee ne fàggul nga leen ab salaire weer wu dee nga buux leen benn 500000 loolu kay dañ ko war a rafetlu. Tabaski jotee nga buuxaat leen beneen 500000 bokkut ak weer gi. gàmmu gi ñëwee nga buux leen benn 500000
tam xarit ñëwee nga buux leen benn 500000 korite kii nga buux leen benn 500000 loolu lu muy wàññi ci état. dama ko rafetlu. dama ko rafetlu de kon ñooñu dañ leen di encourager bu ñu. peleen ko ñu yóbbu ci yoon ngoone mi nag. ñu yóbbu ci yoon buñ dem ci yoon. kon yow gëm nga ne am na. bu amee dara desee nekkul laa daa war a am. 500000. waaw 500000 sax man pour man daa tuuti. léegi ñu liggéey lan. loolu liggéey la. woote rek nii. waaw. di xas sa opposant yi. déedéet nga woote lu nit teg nga teggi lu nit teg nga teggi boo crédit ba jeexee nga jëndaat crédit boobu day deesuwaat ñooñu dañuy fay lempo crédit boobu ñuy kii day duggaat ci réew mi kon ñooñu wax dëgg yàlla waa wax sa xalaat bu ñu pelent bu ñu mer bu ñu xuloo nañu continuer seen wax sa xalaat suñu amee luñ ko jëndee suñ ko amul nag ñu bàyyi noonu wala ñu dem ci groupe WhatsApp yi comme ni ko Baye Cheikh Diop Yabatine Diop di defee dem manque di mu dugg ci groupe bi di leeral ñoom saa Touba fa lañ nekk naan ko ay yow nangam naan ko Ousmane Sonko gor la li muy dégg lépp mësta ki yow ñun la 500000 nga jot rek nga nekk fi yuux di jooy di weddi te chaque jour yéen a ngi tuumaal Sonko mais mbir mi du mbirum tuumaal Sonko en tout cas daal man loolu ñaawlu ma ko rafetlu ma ko nit kuy jot xaalis xaaral ñaawlu ma ko rafetlu ma ko rafetlu naa ko boog ok ñaawlu ma ko rafetlu ma ko en tout cas daal état lu mu gis ni doomu réew mi ngi ko koy defal mu gis ni lii jaadu na ci moom na ko état defal waaw buñ gisee ni Assane Mesere mii kat toog na mi ngi def chronique mais li muy wax ni lu amal njariñ Sénégal yi la mi ngi am salaire am mi ngi sant yàlla waaye man état kat warloo na ma ak moom weeru dee dinaa ko compal benn 1 million na ko état def bu mu calcul weer bu dee na ma jox 1 million bu mu calcul. yow waaw mu teg ko fan. si liggéey bi nga xam ne maa ngi koy liggéey réew mi. waaw mais bu dee service bi nga ne mi ngi lay fay nag. moom laa la njëkkee wax di. léegi service di la fay. waaw état di la fay. di la encouragé. encouragé waaw. loolu dara nekk. encouragé 500000. 1 million nga 500000. mooy kay yow de. heure de 1 million ñu ma jàppal ci loolu naan si café. café waaw. sooy bi état dañoo war a jàppale askan wi leen di jàppale. réew mi daa tolloon foo xamante ni ñëpp a soxla woon ay jàppalante. am na ñoo xamante ni dañoo ñëw soxla wuñ dërëm dañoo bëgg li fi nekk léegi jóge fi dëgg ñëw am na ñoo xamante ni nag dañoo soxla woon dërëm pour suuxat li fi ne. mais Assane yow mais yow ba ma la xamee ba tey yow ngay wax sa xalaat ci réew mi. waaw mais yow sa salaire bi nga yaakaaru weer de. man damaa xamutoon système ba ma ko xamoon kay dama naan leen dugal leen si groupe wax sa xalaat. boo xamoon da ngay dem. bañ a dem Moussa Sylla kay dinaa ko laaj ndax daana wax sa xalaat. non Moussa moom xaalisu boppam la mais da koo xamutoon ndekete gars yi moom ku daan wax sa xalaat nañ liggéey boo xamee ni fixé nga ñu vote la dugal la sa groupe WhatsApp ba mais am na ñoo xam ne kenn dugalu leen man suñ ma dugaloon ma dugg di encaissé. bañ a kaa encaissé loolu lu si nekk yoon mënul leen see def dara kenn du leen si wax dara loolu dara nekku si yow dégg naa si sa tur. son bu nan. ah son bu daal dégg naa ko. li Malick Thiandoum doon def la def tey gis nga comme dégg na ci son bu nan son bu Cissé la wala Modou son bu lan la. son bu Guèye ah son bu Guèye xam nga ne xoolal Guèye ak Diop nga ni dégg naa ci sa tur. dégg naa sa tur ba léegi dégg naa ci turu son bu muy dégg naa ci sa tur. dégg naa sa tur de. waaw man kay la Sadio ko waxoon boobu laa wax rek lam ne woon ku ma may milliard ma boole la. man de képp ku ma jox ni ma saaga wala xasal ma diw. danaa la boole. ah ku ma jox xaalis ni ma bu subaa daal boo demee diw damaa bëgg nga dalal ma ci kawam. wóor na yàlla danaa la. loolu nu ko nit di waxee nit. ah waaw loolu ah. nu ko nit di waxee. waaw loolu daa am fenn. yow déggoo Pape Malick Ndour ak audio mi fi etoon ñu ni booy yi mu jëloon lu mu leen waxoon saaga leen Sonko. yow déggoo ko fii yow démb ñu ngi ko commencé waat génni. waaw loolu la wax saaga leen Sonko na ñaaw ah. waaw ba boobu ñëw mais bu wax sa xalaat yi daal ànd naa ci man. rafetlu naa ko it te xam naa ne hélas mii dina ko rafetlu waaw hélas mii dina ko rafetlu. ndax loolu ab liggéey la lu am solo la hélas dana ko rafetlu. waaw baax na léegi baal ma laaj hélas mu ko ñaawlu. baal ma laaj hélas. da koy rafetlu. waaw baal ma laaj ko rek. Ndiobo. ngoone di lii la ñu wax. man nag bi ma njëkkee dégg mbir yi. li ma doon xaar ba guddi ba may tëdd bi may yeewu mooy ñoom ñooñu ñu dem ci yoon. yóbbu ngoone ci yoon. daal ci lii mu leen waxal ndax damaa jàpp ni lu rëy la. buñ sukkandikoo ci ngoone nag kon ñoom ñii ñu lim dañ daan jot weeru jee ab xaalis. ngir di daw ci dal ci Sonko ak njabootam. waaw xam nga ngoone dane ñii de dañ daan jot kii ngir saaga Sonko. waaw Assane na ñii
saaga wuñu Sonko ci ay rajo lañ doon woote. ak i télé ku ci saaga ñu tëj la. Badara Gadiaga bërki dem mu toog ci télé saaga Sonko. yow Assane est-ce que yéen a bokk lu ngeen di wax saaga. pourtant ci télé la ko waxee. la mu wax moom Badara Gadiaga. bul fàtte ne Assane ay Assane. xam nga ñoom liñ doon def. mooy di kii doon def rek bul fàtte ni dafa am lu fi jaar. ñu daan taxaw ñoom wax sa xalaat. di ca wax nu mu gën a ñaawee nañ ko bëggee parce que loolu mooy li ñu soxla woon. ba ci loolu dossier la Adji Sarr Ngoné di wax saaga. ba ci dossier Adji Sarr boo jàppee ni nag dafa ñëw di la wax naan la maa ngi def nii nii comprendre du foofu lay saaga boobu lay wax mais saaga bi muy wax mooy nga ñëw di yëkkati der yu wax yu ñaaw di ko jëmale ci nit ki loolu saaga la saaga boobu mooy bi nga xamante ne bi moom la lay wax kon wax yu ñaaw yi nga xamante ni bi moom lañ doon wax fi foofu la la Ngoné di waxee quoi léegi nag mais li am solo mooy ñoom dañ ne woon seen xalaat la ñuy wax waaw ginnaaw gi mu leer ne xalaat yi daa rax parce que lii dafay firndeel ne xalaat yu rax la du seeni xalaat waaye du seeni xalaat waaw 500 loolu nag xalaat yu rax la mooy ku log sa sànqal ëmb sa kersa am na yoo xamante ni bii tey doonut seeni xalaat xam nga li doy waar li tax ñoom du ñu ñemee dem ci yoon waaw ñaar yi nekk na ci li tax duñ ñemee dem ci yoon bi ci njëkk mooy dañ naan ki génne lii mbaa yëgut la xew fee xam nga dafa am léegi lenn lu génn waaw mais ñoom ci seen xalaat dañ naan mbaa yëgut leneen li xew fële mbaa bu mu plantee leneen du génn mbaa lee du génn ndax ni nga xamante ne bi noonu lañ demante woon kii te mu leer leen léegi këyit yëpp a ngi ci kii te it xam nga bu fekkee ne bi ministre bu nekk daan nga fa signé ñu jekki-jekki génneel la benn ba noppi may wax waa alal Abdou Diouf ñoo daan dem leen plainte gars yi génn ci plainte naan jërul plainte gars yi daan jarul plainte yaa ngi dégg parce que li tax jarul plainte ñoom xam nañ lan moo tax nangu ñoo dem plainte parce que ñaareel bi ñu bëgg a utiliser ne Ngoné Saliou lii muy wax ni maanaam dafa nekk ci nguur ñoom dañu jàpp ni ku nekk ci nguur rek lu la neex wax maanaam même nga ànd ak nguur rek loola déet même boo ànd ak nguur du lu la neex nga wax mais maanaam tey tur yi nga xamante ni bi moom la lim tur yi ñu xam tur yu précis la yoo xamante bi tëb rek taqal leen comprendre nga tëb rek daal ne daf leen di taqal ci bànneexu bakkan mais dafa am lu mu yore li mu yore dafa am fu mu jóge léegi nag sur toutefois que ni nga nié ko bëgg a taxawee neneen boo deful ndànk leneen lu gën a garaaw mën naa da commencé dal ci sa kaw moo tax dañu préféré def profil bas pour affaire bi romb dañ naan mbamb du rey weer nañ noppi rek mu jàll waaye seen mbokk yi mën nañ leen ko xool waaw léegi nag problème boobu moom mooy bi am maanaam tey ji am na koo xamante ni kii ay mbokkam dañ koy commencé xool léegi am na ñoo xam ñoom bi ñu xëyee soo ba nga ni ñu ngi wër di weddi xam naa dégg naa sax tey ci suba talu ñoo wax sa xalaat waaw tey dem am na ku ma laaj ku doon def wax sa xalaat ma ne ko tey lu tax defuñu ma bon serveur bi moo baan tey serveur bi baanoon quoi loolu la ko jiiñ de waaw kon serveur bi baan nañ jàpp ni serveur ba en tout cas daal xam nga loolu moom ñoom dañoo yàgg a taxaw di weddi loolu te seen mbokk bu yàgg a jigéen taxaw ñi wax ni seen xaalis lañ yor di woote maanaam ñoom kenn joxu leen dërëm tey jii nag mu am ay preuve yoo xam nga tey man bu fekkee ne man dama yàgg a taxaw di weddi ne kenn joxuma dërëm ñu xëy génneel ma ab këyit daat ne ma lii mais danaa wut loolu ngir mu leer mais soo bañee loolu leer bëggatoo wut mu leer mooy cela veut dire que ni peut-être am na yeneen yooyu bañ mu génn mën naa am ni bon mën nga ne bon bii garaawul mais bu ma noppee mën nañoo bañ a génne yeneen yi Alaaji xam nga ne wax sa xalaat yi gars yi bés bu set kenn ci ñoom ku nekk da doon ñàkk plus de 75 000 par jour mooy liñ lay wax